salaamaaleykum dara doxatul diggante Bijou Ngoné ak Abou Thioubalo lépp ngi commencé ginnaaw bu Bijou Ngoné nekkoon invité am ci propre émission am confrontation ba ñu ko laajee ban émission lay gën a regretter ci carrière am dafa tontu ne émission bu mu defa Abou Thioubalo moom lay gën a regretter. mais la majeure partie dañ ne ma am nga plateau parce que yaa ngi invité ku compliqué c'est quelqu'un boo xamante ne dafa kii c'est comme mais man voilà il est très susceptible mais man je sais gérer. wax jooju mu wax nag indi na réaction ci Abou Thioubalo. il faut ñu jàpp ci ay mbiram waaye tey Bijou naa la xamal ni am nga client boo dul yàkkale bu dee moom a tax a jóg yàlla naa torox dama jóg rek pour couvrir sama bopp moom na xam ne yàlla moo ñu boole maam histoire am yàlla dafa ma cee boole force mu neex ko ak mu naqari ko bu sëyee dinañ bind jëkkëram mais dinañ bind Abou Thioubalo bu tasee dinañ bind sëyam dinañ bind Abou Thioubalo loolu yàlla moo ko def mais bu ko yàlla defee mais bul tiit ragal ñi teg vidéo yi loolu bu ko ragal yàlla bu xasama boole yow te yaa ma dugal